asalaamaaleykum mbokki internet yi di seetaan Sénégal TV seen émission taxaw seetlu ñu ngi leen di nuyu ku nekk foo mënti nekk ci àddina bi ñu ngi ne naan jàpp loxo donte bi sax mënuñu ko mooy suñu yéene tey nag ñu ngi fas yéene waxtaanee si li nga xamante ne ni mooy investiture Adama Barrow fële ci Gambie après bi ñu ko tegee ci boppu réew mi ay heure rek passé mu xew tey le 18 le samedi 18 2017 ñu pare rek ñun ñu jël sunu wàll fas yéene aussi wax sunu xalaat si ni nga xamante ne ni moom la ñu jàngate mbir mi gannaaw bi nga xamante ne ni Yaya Jammeh dem na ñu ngi ñaanal réew mi nga xamante ne ni mooy réewum Gambie jàmm ak salaam di leen ñaanal ñu daloo jàmm ki nga xamante ne ni moom mooy seen président di Adama Barrow ndax kat ku nekk ci àddina bi xam na ne gannaaw ba nga xamante ne ni am réew dañu koy jiite waaye jiite boobu tamit dañu koy jiite ci jiite bu limité wu maanaam nekk fa rek bañ na doo fa jóge loolu amul fenn ci àdduna donc yàlla dogal na ki nga xamante ne ni moom mooy président Yaya Jammeh nekkoon ci nguur gi pendant 22 ans léegi nag bu mu fi jógee ki nga xamante ne ni moom mooy Adama Barrow moom moo ñëw ñun nag ci sunu xam-xam bu gàtt walla ci sunu àll bu gàtt 22 ans de pouvoir am yi yàlla dogal na fi la nu fekk te nu ngi am souvenir sa ba nga xamante ne ni dugg na ci palais ba ki nga xamante ne ni moom mooy président ba daa dee daw maanaam ñoom seen intention nekkul woon sax intention wu nekk président parce que moom par accident la nekk président de la république bi nga xamante ne ni moom mooy Gambie mu toog fa nag ñu dégg coow lu bëri ci li nga xamante ni noonu la gouverner maanaam ci ay ñaawteef mu mel ni que rek Yaya Jammeh deful dara lu bon ci lu baax ci réew ma nga xamante ne ni moom mooy réewum Gambie ma amaat rek tiit ak njaxare ci ni nga xamante ne ni les pays occidentaux ni noonu la ñu jëlee la reine fii ci Afrique la reine mooy maanaam ni ñu jëlee kii bi nan lañ ko waxee reine waaw reine la racine quoi ni ñu jëlee reine bi comme garab daal reine bi ni ñu ko jëlee téye ko ni ñu téye Afrique alors di ko manipuler comme ñoom ni ñu ko bëggee ma tiitaat ci gis-gis ak jàngat yi nga xamante ne ni moom lay am saay bu président ñëwee nañu koy gàttandoo ak bu président ba di dem nañu koy génnee comme Obama mi nga xamante ne ni moom moo génnee récemment Donald Trump dugg ni ñu doon gàttandoo ki nga xamante ne ni mooy Obama ak bi Obama demee ak ni ñu gàttandoo ki nga xamante ne ni mooy Donald Trump ak Donald Trump buy dem ak ni nga xamante ne noonu la ñu gàttandoo woon Yaya Jammeh ak Yaya Jammeh bi muy dem ak ni ñu gàttandoo ki nga xamante ne ni mooy Adama Barrow ak Adama Barrow buy dem mu mel ni que rek les concernés maanaam ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo séq mbir moomu muy réew yi nga xamante ne ni ñoom ñooy seet seeni intérêt ci politique di nasaxal xelu ñi nga xamante ne ni ñooy askan wi nga xamante ne ni ñoom ñooy fal ñoom ñooy folli te ñu néew lañu ci ñi nga xamante ne ni ñoom la ñu jox pouvoir walla ñoom la ñu jox li nga xamante ne ni mooy bopp maanaam joxuñu leen cër bi war dëgg te ñoom ñooy fal président bi ñoom ñooy folli président bi muy baadoole yi tey nag ni nga xamante ne ni moom laa dëkk di leen wax ma ne leen léegi président ci bureau yi lañ leen di fale ci tente yi lañ leen di fale ci kër yi lañ leen di fale ci campus yi lañ leen di fale ba li nga xamante ne ni moom mujj ci fële nga xamante ne ni mooy Amérique muy lu nu waxtaane woon ñoom bu ñu dajaloo rek ne président bi baax na moom baax na bu ne président bi bon na président boobu noonu bon na bi ni nga xamante ne ni noonu la ñu fale ki nga xamante ne ni mooy Donald Trump alors mu am ñu bëri ci askan wa nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci Amérique wala sax ci àddina bi yëpp di fustiger li nga xamante ne ni moom mooy victoire Donald Trump muy une grande première ci àddina bi wala bokk muy lu nga xamante ne ni peut-être dañuy door a yeewu ci lu ni mel man nag souvent bu ma jëlee
micro wala ma jël taxaw seetlu bi ni mel di si débattre maa ngi xalaat man sama bopp lay gën di tiital wala ñi nga xamante ne nii ndeysaan ay innocent lañu ñu ngi nekk ci média wala ñu nekk ci lu nga xamante ne nii lu ñuy gouverner la ñu gouverner quelque chose ñu jiite dara moo xam ndax directeur de société nga moo xam ndax imam nga moo xam ndax parti politique nga yor moo xam loo mënti nekk nga jiite ko waaye képp ku nga xamante ne ni da ngay feeñ ci média tey tu es en danger parce que fa nga xamante ne ni fa la ñu njëkk jiitu fa wax dëgg yàlla mane nañ fa gañe nañ fa mooy maanaam xel yi bu ñu wanee Donald Trump ci image bu ñaaw bu bon ñu ne Donald Trump dafa ñaaw dafa bon ku bon la ñun ñëpp loolu la ñuy gis donte bi xamuñu Donald Trump tooguñu ak moom dëggantaan ngir xam dëggantaan yi dëgg biir Donald Trump donc noonu lañ koy defee aussi ci bu ñu bëggee wax ne man damaa baax ñu médiatiser ma wane man ne ma damaa baax fekk na xooluñu dëggantaan yi leen nekk ci sama biir dëggantaan tiitaange bi may am nag dama koy amal ci ki nga xamante ne ni tey mu ngi nekk ci Mumbai moomu noonu di daw di yuuxu naan allez Barrow allez Barrow amba Yaya Jammeh ma ne ko teyal li nu mel mun na dal ëllëg mais munul xam li nga xamante ne ni exactement loolu laa bëgg a wax lan la donc toujours bu ma taxawee ci position défensive yi rek dafay nekk ay décision ay position yi jërëjëf ñu ngi fii ci Afrique di naan ataaya bismillah waaw taxaw seetlu moom amul si lu mu lay limité donc maa ngi jéggalu yéen ñi nga xamante ne ni ndam ma ngeen ataaya Afrique mu ngi nii comme ni ma leen koy faral di waxee rek ndeysaan seen Refendukof everywhere your home is the best addina bi yëpp Sénégal moo si daax quand tu vis dans une très grande famille ndeysaan nga gis juróomi njël yoo xamante ne ni ku togg rek ñëw yàq andil la sa njël andil la sa bool ndeysaan loolu neex na bu ñu xiimee xaw ma sax ataaya ji kan moo ko xiim kan moo xiim baay bro fële si biir la si biir kër gi fële ndeysaan macha allah Afrique rek la am lu nu mel quoi macha allah nekk jërëjëf sànq tamit moom mën doy indi na ay kaasa kookoo ngi laajte ndax kaas yi mat na pour mu gën ko distribuer nit ñi gën si nekk jërëjëf dellool bunte bi damay enregistrer voilà donc émission continue moo am solo no stress li daf leen di neex ngeen xam ne mënoon nañ ko couper alors monter waat ko defar ko mais jaru ko xam nga nañu dégg li ñuy wax jël njëriñu wax bi donc damay tiit pour sama bopp man imaginel tey jii nii lépp lu nu wax ci Yaya Jammeh su lu bon ñu jël Adama Barrow tegaat ko ndeysaan mu def nii suba ñu war ko jëlaat lanu tegoon ci Yaya Jammeh su lu bon jël ko teg ko ci kaw mu mel ni ki li daloon Kadhafi askan woowu noonu ñu jiitu leen ci seeni xel ñàkk la nga xamante ne ni mooy xalaat ci ñoom dootuñu xalaat bu ñu waree dóor Adama Barrow ñu dóor ko ba mu dee noonu la ñuy def pour bu ñu ma waree dóor ba ma dee ñu dóor ba ma dee yàq sama xelu yaay yàq sama xelu baay yàq sa xelu yaay yàq sa xelu baay yàq sa xelu jabar yàq sa xelu maam yàq sa xelu mbokk mun na la dal yow président bi yow njiit mi nii kon tey dafay jaadu ngay xalaat bu baax buñ ne xub ne mbir xew na rek nga jël recul nga xalaat nga utiliser sa xel yàlla borom xel yi lay waxal yaawlul baabe mu ne yéen borom xel yi yéen lay waxal kon dafay jekk ñuy utiliser suñu xel balaa lu ni mel dañ ñuy dal ñuy conscientiser ñi nga xamante ne ni ñoo nekk suñu environnement donte bi wax naa la ko si njëlbeen bi nee naa tubaab yi gañe nañu dugg nañ seen xel tey ñun bu ñuy wax ak ñoom sax dañu ñuy jàppe comme ñi nga xamante ne ni ànduñu ak seen xel ànduñu ak seen sago tellement que nous sommes trop en avance macha allah par la grâce de Dieu ma di la jox ma ne la Adama Barrow sous pression Gambie 2019 maanaam 2019 nga gis Adama Barrow ni muy nekk sous pression parce que population am dañuy comprendre ne réew yi ay intérêt la ñu am alors amuñu ay xarit duñu ay xarit RTS ñëw 2STV ñëw Sen TV ñëw TFM ñëw presse bi yëpp presse sénégalaise bi yëpp daw ñoom ne yooyu yaay ñoom ñoo ngemba Adama Barrow wala ñoom ñoo jàppale Adama Barrow muy lii Macky Sall di wane wala ñi nga xamante ne ni mooy sous région bi di wane mooy lii Macky Sall doon dund ak ki nga xamante ne ni mooy Nouakchott
alors tey demeetuñu ni ñu demee woon. il faut ngeen utiliser waa seen xel Adama Barrow donte bi dafay bëgg a accepter loolu mais dina dem ba 2019 bi ñuy jëm nii mu nekk ennemi ak ki nga xamante ne mooy Macky Sall wala gouvernement wu Macky Sall tout simplement parce que la mu doon bëgg di nangu wala la réew ma bëggoon a ñëw pàccoo Gambie donte bi Gambie ci Sénégal la nekk Gambie ak peuple la population boobu noonu nag war a riposter ne Adama Barrow xoolal ñun nii ak nii la ñu bëgg muy li nga xamante ne ni moom la Yaya Jammeh doon teg ñu bañ ko Yaya Jammeh wane ginnaaw dañ ñëpp daw dem Gambie ne Gambie yéen a recevoir Gambie fii ci Sénégal dëgg la yéen a recevoir Adama Barrow fii ci Sénégal mais nag Adama Barrow moom président la te moom mooy diriger li nga xamante ne ni moom mooy Gambie ngeen bañ ko fàtte donc ngeen bañ a pàccoo Gambie ngeen bañ a jàpp ne alors Gambiens yi alors ci biir Sénégal la ñu nekk rek donc dañu war a topp ci ginnaaw alors Sénégal di daw ñu roof leen buubu jaaro ci bakken di leen ñoddi comme ni réewu occidentaux yi yeewoo li nga xamante ne ni mooy réewu Afrique yi jaaru ci bakken di leen ñoddi di leen jëmalee fépp fu nga xamante ne ni alors ñoom foofu la ñu bëgg donc loolu la Afrique de l'Ouest jël te fi mu nekk ni encadré Gambie pour la ñu mënul woon a am ci gouvernance ki nga xamante ne ni mooy Yaya Jammeh pour ñu am ko tey ñu profité ci lu nu mel alors ñu ne quand le chat n'est pas là les souris dansent ñu ne nag tey ñoom dañoo war a jóg nag naaw nag rajaxi Gambie nag toj ko nag partagé ko nag daal di koy séddoo mooy pression bi nga xamante ne ni sous peu de temps moom la alors Adama Barrow war a dund alors war a am problème ak Yaya Jammeh ñu commencé naan ba ñu amee problème dañu ñoo leen fatoon dañu kii woon donc tey bandi ya fa nekkoon ya fa doon nekk di mandi di jarajaxee di toj di yàq alors Yaya Jammeh ne la woon nu téye leen réew yëpp jël wan ginnaaw Yaya Jammeh ndeysaan noonu la ñu ragal moo tax Yaya Jammeh ñii nga xamante ne nii ñoom ñoo bëggul woon ñu nekk Gambie nangul tubaab yi parce que ñoom xam nañ ne bu ñu defulee loolu tubaab bi dañ leen di wane ginnaaw comme ñoom ni ñu wane Yaya Jammeh ginnaaw donc mooy la triste réalité bu nga xamante ne nii moom la monde bi di dunde muy waxtaan bi nga xamante ne nii moom laa leen indiloon man professeur Dof di leen wax ne alors Adama Barrow sous pression Gambie en 2019 noonu lay demee am na lu muy demee sax si seen investiture bi wala si seen fête de l'indépendance bi sax Macky Sall du fa dem parce que day fekk mu meronteex ñoom donc nous sommes trop en avance machallah je suis trop en avance si li di xew si àddina bi comme ni Japon rawee Sénégal si Issa mooy décalage d'horaire 9 heures de décalage d'horaire la donc France Sénégal 2 heures bu dee été bi 1 heure de temps bu dee hiver donc 9 heures yooyu man 9 ans laa rawee monde bi si wàllu xam-xam man xam naa liy ñëw du voir clair du clairvoyance boobu ne mooy voir clair boobu bàyyi sama xel si li xewoon alors Irak nga gis tey alors Irakiens yi wala Libyens yi du moins bi ñu reyee ndeysaan Kadhafi ba pare ñu koy jooy loolu la Gambie nar a dundaat tey bi ñu daaxee Yaya Jammeh donte bi d'accord naa ne comme jeex na dafa war a jeex mu dem waaye nag li ñuy médiatiser nit ne dafa baax dañ lay nax mën a nekk ku bon ñu ne dafa baax comme mën na nekk ku bon ñu ne dafa baax wala comme mën na nekk ku baax ñu ne dafa bon il se pourrait que Yaya Jammeh victime la woon Kadhafi aussi victime la waaye balaa ñu koy xam rek ñu jële fi waat Yaya Jammeh comme ni mu fi ñàkkee nekk nii ñu doon Yaya Jammeh baax na si réew ma de nit ñaa ngay commencé di rey nit ñaa ngay commencé di def la mu doon tere Sénégal nag ñu facax dugg sa biir nag di cëppi nag muy le quand le chat n'est pas là le souris des danses les souris dansent muy la vraie triste histoire de l'Afrique donc waxtaan boobu daal moom laa leen andi woon defuma ko nag pour kenn mais man sama bopp ëllëg buñ ma médiatiser ndeysaan war a wax si man lu ñaaw te man defuma yëguma tinuma loolu laay prévoir toujours ñii toog si sama entourage ndeysaan ma di leen wax di leen gëmloo ñu naan waaye yow amul Yaya Jammeh ku bon la Donald Trump ku bon la Adama Barrow moo baax ki fi nekkoon baaxul mais maa ngi xalaat ñoom ñooñu bu ñu demee bay wax si ñoom lu bon ndeysaan ñu bëgg loolu nag mu deñ fekk ñoom prévenir woon nañ doon par rapport ak loolu balaa mu doon ñëw kon mbokk yi ñu ngi ñuy gaañ tey monde bi dem na foo xamante ne nii ndeysaan jooy rek laay bëgg di def saay su nekk su ma gisee nit ñi seen xel yi dem nañ amatuñu xel amatuñu xalaat ndeysaan ñu nax leen di leen continuer di leen nax
tas leen vidéo bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Adama Barrow sous pression, Gambie 2019 inchallah.